بالواجب في علمك الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي البرزخ المختوم سيدنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا أحمد بن محمد بن سالم التجاني وعن سائر خلفائه ومقدميه ورضا الملك العلام عن شيخنا وسندنا وأسوتنا ومولانا الحاج مالك عليه رضا المالك رضا يعم الأصحاب والأولاد والمريدين إلى يوم الدين. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngi daloo kàddu waaye kàddu boo xam ni dañu ciy wuutu sunu kilifa di sunu mag Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Serigne Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni moo waroon teew ci jataay bi waaye yàlla dogal mu am feneen fu ko ay kilifaam yóbbu ngir mu wuutu leen fa mu jël nu man ak suma doomu baay bii toog tabarakallahu di Serigne Babacar Kébé di suñu baay alxaaji Xalifa Kébé yal na yàlla guddal fanam te dolli ko wér Serigne Moustapha Sy di suñu baay alxaaji Mor Jàmm Sy ànd ak magam Serigne Sidi Ahmad moom léegi la fi jóge ànd ak suñu rak Serigne Tidiane Kébé bu suñu baay alxaaji Mbar Kébé ngir lu ñëw wuutu ko fi ak njaboot gi nga xam ni noo ànd ak ñun bàyyi ko Tiwaawan Serigne Ibrahima Kouwaaju Serigne Moussa Ndaw nu fekk fi tabaarakallaahu njabootu xadara bi yépp ñu ngi nuyu monsieur le maire alxaaji Malick Serigne Babacar Diop di ko jaajëfal di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gu tedd gi nga xam ni moo fi wuutu alxadara almalikiya di suñu maam di suñu baay alxaaji Xalifa Kébé yal na yàlla gën ko dëgëral gannaaw loolu itam ñu nuyu sunu baay sunu wéyjur alxaaji Muniru Njégéen mi nga xam ni tey moo toog ci boppu alxadaral Njégéeniya tabaarakallaahu Serigne Cheikh Kanji Njégéen ak rakkam Serigne Xalifa wuutu ko fi ñu di leen nuyu nuyoo ba gën a tedd nuyu itam tabaarakallaahu suñu waa kër baay di suñu baay ustaaz jiite Serigne Cheikh ak Serigne Mansour nekk ci kanam ñu nuyu ko bu baax nuyu itam njabootu
suñu wayjur di mag di wayjur itam alxaaji Bachir Ngom seen doom Serigne Abdoul Aziz wuutu ko fi Serigne Bachir ku ne xam na ni ngànt moo tax mu wuute bis bi ndax xalifa bi moo ko soxla ma ni ko waxuma moom waaye ñun ñi ñëpp lu xalifa bi soxla woon mu daw wuti kon ñu nuyu ko bu baax nuyu itam monsieur le maire di tabarakallahu xaaji Ousmane Diagne moom tamit di mbokk alxaaji Babacar Diop ndax noo bokk raaya ñu nuyu itam sunu njabootu Baye alxaaji Ndiasse Mbaye tabarakallahu Serigne Mansour Serigne Pap tabarakallahu nuyu leen bu baax jaajëfal leen nuyu itam njabootu suñu wayjur wi nga xam ni mën naa wax ni njabootu Cheikhul Khadim la waaye wayjur la di Serigne Issa Touré déggal Serigne Salih Touré tabarakallahu njabootam yëpp ñëw nañu fi ñu nuyu ko sant ko gërëm ko jël nag nuyoo bi teg ko ci loxoom ci loxo njaboot gi ñu jotal ko njabootu suñu maam Cheikhul Khadim yëpp tabarakallahu Seydi Bachir Sëñ Muntaqa Bachir nekk ca bopp ñu nuyu bu baax itam suñu mbokk mi nga xam ni moo fi wuutu abnaaw xadara tijaniya te Serigne Abdoul Fattah nekk ca bopp di Serigne Mansour Thiaw ak mbokk yu baax yi mu àndal yëpp tabarakallahu ñu mën ci tudd rek oustaz Mouhamadul Amin Ndong oustaz Ali Ndoy ak suñu mbokk Abdoul Karim Gueye ak suñu mbokk xaaji Pape Silla ñoom ñëpp ñoo fi wuutu abnaaw xadara tijaniya national Serigne Abdoul Fattah nekk ca bopp ba di jàmbaar liggéey bi nga xam ni moom la Serigne Abdoul Aziz Al Amin teg ci loxoom wax naa ni du titre ndax damay wax ni xadara bi ku ñu fi jox responsabilité nga def ko titre booy boo xam ne doo liggéey waaw bu ñu la ko joxee da ngay summi sa mbubbu titre tàllal loxo ñi nga war a tàllal loxo ñépp waaw di nga tàllal ku koy boxoñ di nga tàllal ku lay dumóoyu di nga tàllal ku bëgg la ñëw waaye loolu yëpp nag da nga koy muñ xam ni dañu laa sant liggéey te insha allahu boo ko réussir rek mooy am nga li say kilifa bëgg kon ñu sant sëñ Fattah bu baax ci taxawaay bi ñaanal ko nga xam naa ne yoon wi du yomb moom it xam na ko waaw ndax li tax mu yomb mu du yomb moo di Serigne Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu dafa leen traceel yoon wi mu leen traceel moo ko rëddal boppam waaw te ku ne xam ne Serigne Abdoul Aziz rëddal njaboot yoon bu muy jaar boo ca yaakaaree yomb doo ko caam ndax daan na wax ni yii ñett bu ko bëgg a def soo nga ànd ak man doo ànd ak man nee na ku bëgg soo gëmmantoo nelaw wala boo xiifee lekk
wala boo sonnee noppalu mënoo ànd ak man waaw moo tax ku miin ëttam miin xadaraam miin mission moom sa baqata danaan bàcc rek yàlla dogal na tey moom xaaji Fata mu yor liggéey boobu bu nu jëlee nuyoo yooyu yëpp nag tënk ko ci làmmiñu am naaw xadara tijaaniya Serigne Hadi day dugg tey ci turu xalifa bi ki ñuy jël nuyoo yooyu teg ko ci loxoom mooy alxaaji Idrissa Gueye mi toog léegi-léegi njëkki mbir mujjee koo koy dàq moom tey moom cër boobu te damay wax ni ku say moo ko d'accord ci jiital la say wëllëre d'accord ci jiital la keneen ku d'accordul ci sa jiitu du la saf te képp koo xam ne nag say moo ko d'accord nañu ci jiital la te tabaarakallaahu xaaji Idrissa tey boo tuddee Cees lépp lu ñuy doxlu lépp lu ñuy yëkkati boo ko ca séenul booy boo nga am ci tiit waaye boo ko ca séenee rek booy boo sa xel dal loolu nag sa cër la yaa ko moom yal na nga ko yàgg yan te yàlla nañ ko yàgg réussir tabaarakallaahu su ko defee ñu nuyu leen ci turu xadara bi yëpp la ko dalee ci xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour jaar ci ay te moo ma taxoon a dem bi ma demee xam ni tabaarakallaahu sëriñ bi am na jaaxle ci ku ko war a wutu fii la ma daal di yónnee message ni ma kon nag booy boo nga dagg ko ma ne ko bu dul woon wax gi nga ma ko wax sax Hadi jar na ma dagg ko ma ne ko ndax ñaar mi ngi nii fu ñu ko soxlaa mu bàyyi soxlaam ñëw ci suñu bos fu ko xadara bi soxlaa mu bàyyi soxlaam ñëw ci soxla xadara bi ñaar yi rek war na jar nu bàyyi suñu yoon ñëw waaye mel na ni sax yàlla daf caa def la dàq mooy yoon waa fankul ndax la ma fa yóbbu moo di jëndal bibliothèque gu Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi ci Tiwaawan ay téere yu bees ndax sëriñ bi daf ñu dénkoon ni diir bu ne na nuy dem foofa nga xam ni fa la téere yombe te baree fa muy Égypte nu di fa faral di dem di ko jëndal téere yi mu bëgg mu nekk ci bibliothèque loolu bokk ci li mu ma sant moo tax dama leen di wax ñoom ni leen lu ngeen mën a lijjanti leen ko waaye man sama mission mi ngi ci téere yi tabaarakallaahu waaye yow ma yàlla defal ko ba may yeggee njaboot ya fa ne ni ma kon nag bàyyi lu futtiku li nga bëgg ñu defal la ko te yow nga ñëw continuer doxal say kilifa ak say mag li nga bëgg doxal ci seen ndigal kon tabaarakallaahu loolu moo ma indi fii ci 1h du matin laa dugg si fii ci dëkk bi kon nag ñu ndokkeel Serigne Hadi bu baax ndokkeel waa ab naaw xadara tijaaniya ci liggéey bi jaare ko ci suñu làmmiñ waaye wax ko Serigne Mansour Thiaw mii leen wuutu fii tey dafa wax lu am solo dafa wax ne xadara yi œuvre Serigne Abdoul Aziz la waaw ndax liggéey bi mu ci liggéey ñun ñi nekkoon ak moom xam nañ ni yemalewu ko woon ak benn liggéey waaw ndax lu ne Serigne Abdou nangu woon na ko wuutal mooy tey bu ñëw ëllëg keneen ñëw tey mu mën ëllëg du mën keneen ñëw waaye Serigne Abdoul Aziz musul tële
ci lu jëm ci xadara bi ñun xam nañ ci dara waaw keroog bi ma koy fekk mu ngi passé lu ay yéreem di ko sol man keroog bu ma ne woon Serigne Abdoul Aziz dana jéggi buntu néegam ma weddi waaw ndax yëg lu ma yëg ci yaramam waaye daf ni il faut que ma dem ndax li ma bëgg ci ñii man rek maa ko mën a doxal ba mu ca demee ba mu jàll yi ca buleel ndax ku ne xam na ni weeru juin bu xasee teew Serigne Abdoul Aziz amatul jàmm waaw day daal di continuer dem def buleel ñaareelu këram am nag ziyaar yoo xam ne sax bu ñu ñëwee Tiwaawan dañ naan leen jàll leen ba tool yi ndax sëriñ bi du ñëw ndax dana fa am ñaar ba ñetti weer moo tax li ci kër gi yëpp lay buub xanaa ko amul njëriñ ci kër gi waaw kuy taxawaalu rek la dul yóbbu waaye ku dul taxawaalu ci kër gi sëriñ Abdou dana la dugal ci oto bi yóbbu tool yi waaw ba defee nekk ak yow foofu nag ñu soppi Madina si Tiwaawan en miniature waaw su ko defee géewu alquran yi géewu xadara yi géewu wasifa yi maa ngi ci fàttaliku boo xam ni dañoo commencé rek muy taw waaw benn xadaratul jumaati ndeysaan yi commencé muy taw taw bu metti boo xam ni sëriñ bi toog ba mu jeex waaw sëriñ bi toog ba xadara bi jeex keroog ndeysaan bi ñu paree ilimaan bëgg a ñaan bu gudd daf ko ne xanaa xaw ma kan ma koy àndal de waaye du man waaw man daal xadara bi ma indi jeex na xaaral ma jug dem man daal bu ma fi nekk di guddal ñaan ak di alaa yaa rasulallah yi man jeex waaw gars yi nag léeg-léeg déedéet dakk ñaan ngay gàtt tey résumé rek waaw li ci xol yi moom yàlla xam na ko waaye léeg-léeg nga toog toogaay boo xam ne dana metti ci yow foofa la leen Serigne Abdoul Aziz woo dénk leen lam leen di dénk wax leen feuille de route boo xam ne du ñu ko wàcc ba ilaa yawmil qiyaamati ndax ku ko wàcc ci ñoom rek am na sa morom bu taxaw ni la yow de lii nga def Serigne Abdoul Aziz waxu la ko woon waaw loolu moo ci am solo moo tax tabaarakallaahu bu nu sa yeboo rek bàyyi leen ñu doxal moo gën a noppale sëñ Idrissa wax na ko léegi ci ni ñu war a ànde ni ñu war a booloo yëkkati benn kàddu jox ko benn mbokk mu waxal ñëpp loolu rafet jël benn jëm jox ko responsabilité mu taxawul ñëpp loolu rafet ak sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa waxoon ni njaboot yi ànd nee na ci wàllu principe donte dañuy jañante cër bi ku ne naan sa moroom ma ci gën a yey nee na moo ma gënal ñu koy xëccoo waaw fan yi nag maa ngi leen di wax naan leen dee leen jàng xutba Cheikh Al Hadji Malick dee leen ko nafaraan ndax li mu ci wax ci woote ci booloo li mu ci wax ci luy tàppale ak luy indi tàppoo te bañ la indi teqali ko ma ne leen bokk na ci iyaakum wa taxaaluf waaw darul mafsadati muqaddamun ala jalbil maslahati moom la Maodo jëfandikoo foofu waaw wa'tasimu bi hablillahi wa ta'aluf xoolal ñaari baat yi ni ñu jegee ak taxaaluf ak ak ta'aluf waaw bii alif bu làkk ñaar la muy wane tàppoo gi ñu war a ànd gi ñu war a tàppoo ndax
ñaari alif la ñu jël benn bi tax lu rof ci bi ci des waaye bu taxaaluf duggee nag lekkante ñëw. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz Serigne Hadji Malick Sy Habib Serigne Mame Ousmane Habib jaar ci seeni doom Serigne Mansour Sy Jamil Serigne Mansour Al Maktoum Serigne Cheikh Tidiane Sy Mouhamadou Nil Mansour Serigne Babacar Sy bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin rawatina nag ki nu fi yabal di Serigne Moustapha Sy di seen rakk ñoom ñëpp ah mu mel ni ndokkeel rek ci xadara bi moo nu fi indi ndax Serigne Hadi bi xam nañu bu yëfi jaaroon fa mu war a jaar du ma fi toog ba muy wax ak man dama ko ne man de awma kàddu awma lu ma lay wax ci xadara bi ma ne ko ndax xadara bi xadara Serigne Moustapha la ma ne ko yàlla dogal na at mi nu fi dajee ngir ñeewante njaboot waaye baax na ci ñoom ndax li mu commencé doxal bokk na ci li mu wax ni bëgg naa léegi Amérique ñaari sexe yi ñooy am góor ak jigéen jeex na waaw lu ma ko mere woon rek dégg naa ci loolu waaw nee na jeex na ñu naan Amérique am na beneen sexe bu dul góor ak jigéen nee na daal ñaar yi ñoo fi am góor wala jigéen imaa nga doon góor imaa nga doon jigéen ah innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsa bu ca beneen bokkoon yàlla tudd ko waaye ñaar yooyu rek a fexe waaw lu mu bëgg ñoo rey ci ay léegi da ngay dem ci aéroport yi wala nga dem ci toilette yi da ngay gis ñu bind góor bind jigéen bind boo xam ne kenn définiru ko waaw boobu mooy ban xanaa nara bon rek waaw nara bon te loolu luy mbonte ci àdduna rek moomuñu ko teg mbokk yi àdduna dafa jeex ba pare te gis nga bu ñu deful ndànk li ma dégg suñu waajur Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ko ne xam naa ni kenn xamul kañ la saa mu ne waaye nañu wattandiku ndax Seydi Hadji Malick daan na wax ne yàlla bu ñu meru borom bi bett waaw nee na moom Cheikh Al Hadji Malick daan na toog ba mu yàgg mu ne yàlla bu ñu meru borom bi bett mu ni parce que bu ñu meram bettee dootul sàmmonteeg waxtu waaw yàlla nee na xamuñu kañ lay àdduna di tukki du loolu la wax mën naa jege mën naa sori yéen gis ngeen ko mu sori waaye man yàlla man gis mu jege te jegeem ci ñun mooy sori xëy na ci firin waaye nee na bu demee ba meram ñëw nee na dootul ormal loolu waaw loolu dëgg la ba ci démb rek ci Amérique gis ngeen lakk gi am ba ñoom ñëpp ñu jot xam ngeen ni dafa am lu ca xew te lu kenn ñemewu la wax xam nga lu ca xew mooy yàlla kenn du ko défier waaw te góor gi Amadou Lamine Diène dafa waxoon ni man de ragal naa bés Cap-Vert gii ma dëkk ndox mi nangu ko te kenn du ko war a dund borom làmmiñ mu sawar nga borom làmmiñ mu sawar ku jarab moytu la xam nga lu indi coow ñoom dañoo organiser benn cérémonie tuddee ko Golden Globe dañuy récompenser ay artistes américains yoo xam ne dañuy gis ni seen liggéey ci wàllu cinéma ñu di leen récompenser yàlla dogal cérémonie ba xam nga nit rek bu muy foyeel te xamu ko nee nañu dañoo def benn sondage
gis ni ñi récompense ñëpp bi ñu taxawee ci manassa bi di wax gërëm nañu ñëpp ba mu des yàlla yàlla la ñu tuddul ci biir kàddu yëpp gërëm nañu seen maison de production gërëm nañu seen famille gërëm nañu seen collaborateur gërëm nañu am na ñoo xam ne sax dem nañ ba gërëm seeni xaj waaw seen chien de compagnie bokk nañu ci ñu gërëm xam naa bu doon Serigne Cheikh Seck mii moo gagné prix moom xam naa ni bu ñëwee taxaw daf naan maa ngi sant yàlla gannaaw sama ñaari wayjur waaye sant Serigne Babacar Sy waaye moom ñoom ñi taxaw ci podium bi ñi ci taxaw ñëpp bi ñu waxee ba noppi tudduñu yàlla la ndaw sa wax nag bu ko waxul woon provoqué dara waaye dafa am ndaw su taxaw wax ni comme ñi sant ñëpp kenn sant ci yàlla dafa mel ni dëkk bi bëgguñu yàlla kon na fi yàlla génn waaw àdduna bu yàlla génn nag daan ngeen dégg suñu baay ba Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu daan wax xadis boobu yonent bi xadisul qudsi yonent bi di wax ni yàlla nee na man lam yasbir ala balaa'i wa lam yashkur ala naamaa'i فليخرج تحت أرضي وسمائي وليطلب ربا سواي du loolu mooy xadis ku ma santul gërëm moom ci xéewal yi ma la defal mu ñëw ci natt yi ma lay teg nee na booy boo nga wuti beneen suuf wala beneen asamaan te génn sama asamaan man yàlla waaw nit bu génnee asamaan yàlla fu mu jëm waaw bu nit di sawaree làmmiñ ba taxaw ni yàlla amatu fi dara na génn yàlla wan ne ni maa moom lépp xëy rek taal dëkk ba tey dëkk baa ngay tàkk xamuñu fu dëkk ba yem borom pale yaat te dëkk boobu bokk na ci dëkk yi gën a riche ci Amérique kon bàyyi xel yàlla am na solo bàyyi xel am na solo kon su ko defee loolu mën na dellu si fu ne mën na xew fu ne it bu ko kenn xeebale wala bu ko kenn jagaleel suuf wala suuf ndax bu ko yàlla doon dañale fenn wala di ko jombale benn suuf jombale ko Màkka gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ak Madina gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd ak Màkka te Màkka xëy na tàkk Madina xëy na tàkk jullit yëpp jaaxle di jooy fu nu jëm waaye wàcc yoon rek la woon waaw moo tax ka leen doon yedd lam leen wax xamaa min saaxibil fii di baytahu falamma atal xajjaaju amkanahu lhëdd waaw xamaa min saaxibil fii di baytahu falamma atal xajjaaju amkanahu lhëdd kon nag falaa tunkiru an yuxrama alxaramu alxina wa saakinuhu min faxrihi alfaqru wa zuhd Màkka tàkk jullit yi di jooy mooy fu ñu jëm mu ni leen yéen da ngeen a war a dellu si xalaat lu waral tàkk-tàkk yi mu leen parce que bu Màkka ak Madina tàkke Xajjaaj ibnu Yuusuf as-Saqafi jël catapulte dóor ko ci kaaba gi tàkk màbb te bërki démb Abraha bëgg a taal kaaba gi yàlla dox digganteeg moom wa arsala alayhim tayran ababil bu yàlla bàyyee Xajjaaj mu taal kaaba gi am na lu mu bëgg a régler waaw
te mooy ku màbb pas-pas rek yàlla xewe ku màbb pas-pas yàlla xareeg yow. nit ñi nag dañuy màbb pas-pas dañoo nekk ci jamono boo xam ni wax naa ni dama dégg suñu wéyju Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum man mooy sama maître à penser waaw moom rek nag lay déglu waaw ndax lu mu mës a wax bu jamono doxee tuuti nga gis ko. dama dégg mu wax ni dafa am benn xaritam bu ko laaj ni ko sëriñ bi dama bëgg nga wax ma dëgg bu ma goy jële ci alquran goo xam ne man dana ma doy yóbbal sama giiru dund. nee na sëriñ Cheikh wax ko ni ko bu ma amee aaya bu ma lay jox nga jël ko muy sa yóbbal mooy wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas. waaw nee na kooka tubaab la xamul lu muy tekki mu ne ko loolu lu muy firi mu ne ko mooy yàlla lu ne dana ko jox ayam. waaw yàlla ku ne dana la jox sa ay. mu ne ko gis nga nitu diine yee fi nekkoon yàlla jox leen doole jox leen pouvoir nitu nguur yi politiciens yi économistes yi ñëpp topp ci seen ginnaaw. nee na ñu xëy fooye ko yàlla nangu pouvoir boobu jox ko nitu nguur. léegi sëriñ nitu économie nitu àdduna ñoom ñëpp wëlbatiku nañ topp nitu nguur yi. ana Firaaw nee na ñooñu buur yooyu fowee pouvoir boobu leen yàlla jox ba ñu xëy yàlla nangu pouvoir boobu jox ko économiste yi nitu nguur yeeg nitu diine yeeg ñépp topp ci seen ginnaaw. nee na ñu xëy fooye ko nag yàlla nangu ko jox ko terroriste yi ba nitu diine ak nitu pouvoir ak ko économiste fu ñu xëyee di muslu ci ñoom. man leen loolu Serigne Cheikh waxoon fa la yem parce que foofa jamonoom loolu moo fa amoon. man leen waaye gis nga jamono bii ñu toll pouvoir bi yàlla nangu na ko ci économie terroriste yi xam nga ñan la ko jox ñi ñuy tuddee ay influenceurs yi ñoo moom àdduna bi léegi rafetal nañ ko naan ay xawma lan de contenu xawma créateur de contenu ñoom ñëpp ñu benn bi la gis nga ñooñu ku ñu bëgg a yëkkati la ku ñu bëgg a daaneel ku ñu bëgg nit ñi sopp la balaa am fukki waxtu nit ñi sopp la. moo defal ñu dugalaa ci ñu bëgg a yëngu ñëpp tabaaraka sëriñ bi yàlla nga fi yàgg te wér. sëriñ bi yàlla nga fi yàgg te wér. amiin. li nga yàlla fi yàgg te wér. Amin.